bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. café Touba Baxdaad café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xam-xame ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واشله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا أنت الذي علمت اللقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم سبب غيبتي أن الله أراد أن أنال منه جاء وأن أكون شافعا لقومي وأن أكون خادما في الدوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk daara ji waa bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaar waa daara Hikmatul Yawmi xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju fas yéene di ko yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis mu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saliou Sy di leen ko defal waa mahad xikmatul yawmi li tarbiyal islamiyya wa taalim ñoo leen di may xikma bii muy daara yi waa xikma taxawal ci Thiès ak ci Touba ku ci bëggi leeral ngir bëgg fee andi sa tuut tànk ñu jàngalal la ko alquran yaral la ko ci ak taalibe nga woote ci 77 633 77 56 tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéye léegi yéen mbégteem safar tey la sunu fukkeelu xikma maanaam tey la fukki fan ci safar xikma bi ñu andi tey ñoo ngi ko jëlee ci sunu yaakaar Cheikhul Xadim Xadimu Rasul waaye moom it nag ku ne xam na ne amul lenn lu muy andi lu dul ne ci alquran la ko jëlee ak ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te mi ngi jëm ci ikraamu dayf te mooy teral gan defe naa nag 18 safar ku ko wax yaakaar naa ne faw nga wax nag ikraamu dayf te mooy teral gan ndax ay gan ñooy ñëw ñu war leen a teral war leen a feeñal la cantuk Sëriñ Tuubaa ci xéewal yi ko yàlla defal mu ñeel bindeef yi te loolu la waxoon koo xam ne ni sama mbég sa mbég la bis bi bu ñëwee nag ma ci santale sunu borom kon màggalug Tuubaa teraanga moo ci jiitu moo ci ëpp teraanga jooji nag gan ñi ñoo ci gën a yay teral gan nag bu ñu demee ci alquran ci suuratu Saariyaat dañ ko fay fekk ci gane yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam ak sunu borom nam ko fonkuloo teral gan waaye bu ñu demee ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fekk ko fa moom it wax dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne képp koo xam ne nii gëm nga yàlla gëm ne bis penc dana taxaw bu ëllëgee nga doon fa ganuk yàlla boo amee gan na nga ko teral ngir yàlla ndax bu ëllëgee ci penc ma suñ borom tabaaraka wa taala itam man laa delloo teraanga joojee man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfa nga xam ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax mu ngi ndigal lu wér a wér waaye kon bu ñu demee ci njàngaleem ku baax ki loola dafa dañuy gën a jege mu gën ñu ko leeral itam moo tax kon bu ñu demee ci Nahju dañuy fekk sëriñ bi mu wax fa wax ju yaatu wax joo xam ne nii lépp mi ngi jëm rek ci teral gan ma ngi fay nettale waxi benn borom xam-xam bu wax ne waaw ndegam alal moom ji ngay dajale loo ko dajale danga ko fii baax waaw luñ fii baax nu ci nit di naye kon kay wax dëgg yàlla képp koo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala dénk na la dara bu fekkee ne nag bisub teral gan jot na wala waxtu yi teral gan jot na wala bisi teral gan jot na loola jërul nga di ko denc jërul nga di ci nay
na nga ko yëkkati terale ko gan ña te yàlla rek tax. man de wallahi al azim ba ma xàmmee ba léegi màggalu Tuubaa moom bu ñëwee damay miraasu maanaam du ma denc dara waaye nag damaa gis ne ak yokk rek la may jural. ba ma xàmmee de màggal ga ma njëkk a lewetal am xar moom dama ko leboon ci 4 junni ba mu jàllee ma daal di am xéewalu yaatu daal di koy fay boobaak léegi nag damaa gis ne màggal gu ne balaa agsi ma mën ceel lu ma mënutoon daaw ba barki démb laa dem ci sama compte suñu borom xam na ko seere na ko itam la fa nekk lépp ma jël ko benn 1000 francs de laa fa bàyyi ngir xaw a rus waa banque ba ak compte ba waaye la ja des lépp génne naa ko te ci màggal gi la jëm. loolu moom suñu borom dimbal na ma ci bu baax a baax waxuma ko itam ngir dara waaye dade boo dee wax kàddu yoo xam ne ni day soññee tem jëm ci boromi pas-pas yu koy déglu amaana kenn rek dana ko ci déglu daal di koy jariñoo mu soññ ko ci pas-pas ak ci pësteef waaye teguñu ko feneen nag furut foofu ndax yaakaar naa ne duñuy def lu dul yàlla rek nag moo tax ñuy jëf suñuy jëf waaye nag gannaaw yàlla natt woonal ñuy soññee suñuy kàddu di sori loolu moo tax ñuy jël exemple ci suñu bopp rek waaye yàlla rek nag moo tax ñuy def lu mu mën di doon lu mu moo tax boroom xam-xam ba loolu la wax ida kanat al amwalu li tarki jam'uha fama baalu matrukin bihi al mar'u yabxalu daal ci teg na wa akrimil adyafa bit tarxibi wa bil xira wal bishri wat taqribi na nga teral gan ña ci yaatal leen maanaam gan da nga koy ëffal mooy da nga koy bàyyee mbir yépp mu yaatu ca moom donte day xat ca yow nga dem ci mbedd ma tëdd itam gan gi bàyyee ko néeg bi mu ne fireex yaatu lool bàyyee ko xéewal yi lu muy bari bari mu ne fireex lépp yaatu fi moom taraanga yi na bari lool ba nga xam ne da koy wër du xam nu mu koy def mbégte mi itam na yaatu lool ba du am lenn lu ko xatal ak lenn lu koy naqari waaye na nga koy jege tamit boole nag ëffal ak jege yaakaar naa ak xarañ lay laaj kon nag loolu lépp nañ ci bàyyi xel ci li nu yàlla jox nañ ko terale gan ñi liggéeyale ko Serigne Touba te xam ne ni màggal day man de damay wax ne bu màggal masaana jub te yoroo ma lu bari tamit léeg-léeg ma gis nit ne ko damaa bëgg nga aal ma lu ma lebal màggal gi bu ma fayee ma delloo la te màggal gi damay daal di fay ma delloo ko ndax xar moom ba ma koy leb dama ne ko lebal ma xar mi ma lebal ko màggal gi bu jàllee danaa la fay mu lebal ma ko ci 4 junni xaw naa yàgg na tuuti waaye noonu la ma yàlla dimbalee itam ma fay ko boobaa léegi itam noonu laay doxee te Serigne Saliou daana wax ne Serigne Touba waxoon na ne ñaar bu ñu dendee kii fonk màggal gi kii ñàkk koo fonk ki ko fonk du jóg mukk di gis li mu tane ak li mu sutee ak li mu rawee ki ko fonkul kon nag nañ ko fonk te xam ne màggal de ceebu la ceebu nag loo ci ji man dana la delloo lu ko ëpp rawatina nag ceebu moo xam ne nii moom day barkeel te dara mënu koo yàq ceebu màggal moom du yàqu moom du gooy du booy kon nag nañ góorgóorlu ci màggal gi def ci liñ am def ci liñ amut def ci liñ mën jéem ci liñ mënut buñ ko defee rek xéewale dana yokku te it danañ ko gis gu wér a wér kon ñu tàmbali foofu ci ikraamu dayfi ci nax ju bu ëllëgee ñu andi leneen ba keroog li ci sëriñ bi wax di jeex ñu waajale ko màggal gi incha allah yàlla na sunu defal tawfeex ñu fekkee ko jàmm te liggéey li ci sëriñ Tuubaa ba am ngërëmam. ñoo ngi soññaat mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ci 18 safar bi nga xam ne waa Hikmatul Yawmi dañ ko yàgg organisé di ci liggéeyal sëriñ Tuubaa ci social yi ñuy dajale muy xéewal yi ñuy jox néew ji doole yi ci sunu tànt bi ci buntu kër Cheikh Mamadou Fadal lu ci waay def muy xaalis muy ay xéewal yoo indi muy ndox mu ñuy naan muy boisson muy fruit dees na la ko ci defal ku ci bëgg a def dara nga jox ko Serigne Bara Dia mi yor socialu Hikma ci numéro bi nga xam ne am na wéef muy 77 908 16 76 waaye ñoo ngi soññee tey fàttali itam sunu 19 safar muy bu ñu màggalee ba ci suba sa te waa daara Hikmatul Yawmi di ko woote ci sunu daara ji nekk Daarul Xuduus gannaaw kër Serigne Souhaïbou bu 3h jotee jëm 6h ku fa ñëw moom tamit da nga gis njàngum waa Hikma ci alquran ak xasida ak waxtaanee Serigne Touba ngir yokk sunu pas-pas sunu passeef ak Hikma yu ñu amal direct bu ci yàlla àndee ku bëgg a jot sa carte itam ci ñi amoon ci carte association bi carte membre yi boo ñëwee ca tànt ba ca buntu kër Sëñ Fallu wala nga ñëw ca 19 safar ca daara ja incha allah da nga ci jot
ku ci bëgg leeral war nga bëgg faa ñëw nga woote ci 77 593 72 55 wala 77 888 94 14 wala 77 633 77 56 xikma nag day tënk yaa koy tënki ngir jëriñoo ci rajo day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jëriñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jëriñ kon wuy bi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha mastataxta ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen bëgg am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information bu leer ci incha allah jërë ngeen jëf.